ngir yéeg ci lu gaaw bépp xibaar bi am Porokhane abonnel ci sunu chaîne YouTube bii di Porokhane Actu TV te nga bës cloche bii. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخديمه ذوي الرضوان والتمكين bokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara noo ngi jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi kilifa ak yoon wi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala wan nu kiimaanu gudd fan ci jëmmam ba li mu naal suñu borom defal ko ci lu kawe njortam barakat Cheikhil Xaddim di ziyaare bu baax kilifa ak barab bi ñu nekk di Serigne Ahmadul Muxtaar di xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha di ko ñaanal ak wér ak fekke akuk tal barakat Cheikhil Xaddim di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un àdduna baaxoo ak noonu te mooy li suñ borom wax rek kullu nafsin saa'iqatul mawt kullu man alayha faanin te mel ni sunnatullahi fil xalq mooy juddu faatu juddu màgg faatu juddu màggat faatu kon dee mooy dëgg sadaqallahu waada suñ borom dëggal na abandiwam loolu nag buñ ko waxee xel yu bari dana dem ci kenn bu rëy bi nga xamante ni nii benn la ci kenn yoon wi muy sëriñ Moustapha ibnu sëriñ Saalih di koo xamante ni nii de sëtu ko présenté ci réew mi ndax boroomu juddu la fu baax la bokk dund gu sell la dund gu barkeel la dund mu doon koo xamante ni nii li may wax rek mooy jaamu bi yàlla la bu nangu ak njaam ab jullit la bu rafetal ak jullitam taalibe bi Sëñ Tuubaa bu ko gëm te doyloo ko ku yéene ñëpp jàmm la kooku nag bu demee umma islamiya bi ñëpp ñoo ko ñàkk mboolem këri diine yi rek yëg nañ ci seen bopp ndax taxawaayam ndax am njariñam akuk tegem ci yoon kon la borom Daarul Muxti doon wax rek muy àdduna ci ay rëdd rek lay mujj waaye da ngay fexe bu la kenn gën a rafet ay rëdd dunduk doomu aadama lu mu yàgg-yàgg ak lu mu gàtt-gàtt ak lu mu néew-néew weesuwut fii la gane àdduna fii la nekkoon fii lañ ko rot moom nag fa tabaarakallah àdduna mën na koo seere ci aw doxinam ndax bam tolloo ci xamlu xamal nañ ko tàggatal nañ ko ay cëram muy tarbiya xiirtal ko it ci mu jëfe ko boroom xam-xam yépp itam nangul nañ ko xam-xamam te xam-xamam mi tamit jariñoo na ko jariñe na ci itam bu baax a baax kooku nag bu suñ borom dogalee mu delluwaat ci yërmande suñ borom dund na mu sell woow yi nga xamante ni moom la doon dund mat naa joxañ ngir nu bàyyi ko xel
fexe ba du réer, fexe ba jariñoo ko, ndax ab jàngalekat la te ab jàngalekat nag ña muy jàngal li fekk tëriwuñ xolam seddut te moo ab jàngalekat la. te Cheikh Mouhamadou Moussa daana wax ni fa lu baax ne ku baax ko fa yóbbu, waaye bu fa saxee nag ab defarkat a fa ne. moom sàmm na turaasul xadimiya ndonol Sëñ Tuubaa li sàmm na ko bu baax a baax, wan na ko ndaw ñi ci wanin wu leer boo xam ne da ko ànd di ko dund ak ñoom. mu doon jëmm joo xamante ni nii qualité yi nekk ci moom la sëriñ bi soxla ci nun. jamono nag toll foo xamante ni nii yar yombatut, barab bu ñu yare itam yombatut, yàquteg jikko yi itam tasaaroo na. ñu jàpp ni nag ni kenn ku ci nekk yaay wóotu sëriñ bi ci sa bopp, fas yéene foofii mu la féete woon ginnaaw jàngale ak yar ak tarbiya ak tàggat nga wóotu ci sëriñ bi. kon lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la Cheikh Mouhamadou Moustapha doon wax, am ci njaboot gi ku ko doon wax ni ko dama laa yërëm ci yan bi ginnaaw Sëñ Tuubaa. Sëñ Muusaa ni ko loo ma ciy dimbalee, kooku mel ni daa gàkk xamut lu mu ko wax. Sëñ Moodu ni ko dénk naa la sa bopp, téyel ma sa bopp, bu ko ñëpp defee rek yan bi dana woyof. mu mel ni ñun ñëpp kenn ku nekk ci ñun war naa bàyyi xel bu baax a baax sëriñ bi, te mooy ay waxam, mbindam, jëfam. kii nga xamante ne nii moo nu wan gannaaw di sëñ Moustapha Saloh wane na ci lu leer naññ loo xamante ne nii boo xippee da nga ko gis, boo dégloo da nga ko dégg. mu doon jëmm joo xamante ni nii ku am xam-xam la te man koo joxe wu leer, ku xam sëriñ bi itam te lambatuwu ko, ndax yàlla daa dogal mu teel a yittewoo sëriñ bi, fekk fi mag ñu dundoon ak sëriñ bi, mu jege leen lool, tax day wax ni xam na ci lu kenn xamut ci sëriñ bi. ku ko ëpp xam-xam ci Sëriñ Tuubaa gën koo dégg ci jamono jii mu doon dund man xawma ko, ku ko gën a dégg sëriñ bi itam man xawma ko, ku ko gën a jéem a roy sëriñ bi ci aw dundin itam kamtalaayal kàttanam bariwut. mu mel ni bàyyi na xel bu baax a baax li ko Sëñ Tuubaa doonale ci boppam, te loolu nun njaboot gi ñëpp la war, ndax sëriñ bi daf daan wax ni képp koo xam ne des na la tudd di ma tudd yaa xam loo mën a doon ci man, su nit jógoon di ma seet si du ma ko jaral agsi ndax saw melokaan doo jéggi siraat mukk te la woowuñ ko maag yow. moom nag loolu suñ borom musal na ko ci. mu doon nit koo xamante ni ku teel a seppi loxoom ci àdduna la. àdduna nga may wax ne ab xol a koy bàyyi waaye yaram du ko wacc, am xel du ko wacc, ab xol a koy bàyyi, ndax bu ko sa yaram wàccee naneen ngay tudd, bu ko sam xel wàccee itam mooy daw nga sa responsabilité, ndax lim fi fekk lépp da ngaa fekk ñu def ko fi te war nga fee def dara, ndax suñ borom nëmmul mu ràpp, waaye da caa yëlëb ab xolam muy xeetu am-am, muy xeeti daraja, te yooyu mooy xeeti bëgg àdduna
yooyu yëpp teeloon na caa génn ndax nit ku woyof la lool. woyof gi nag kenn du ko ci dimbali ndax nit ñi buñ la dimbalee ci sax ak woyof ak yabeel lay indi moo tax nit ku wego la waaye ku woyof la boo ko gisee danga ko xeemeem soo jaxasoo ak moom dootoo ko bàyyi ndax jikkoom waaye nit ku ñagu la nag te loolu suñ borom moo ko defal muy xëy ba bu ne ci moom ak tàngoor woo xamante ni moom la doon sàmme jëmmam ba niti caaxaan yi ñemewuñ ko waaye ñëpp a bëggoon a jaxasoo ak moom ndax ak dëggoom ndax ak am njariñam ci wàll yëpp waaye loolu lépp itam dañuy gis ni rek ni ci bàyyi yàlla ko doon ne kenn mënta niru bokki jàmbur koo gis ay bokkam lu niru ca maam ya la ko doon ne ndax xam gi mu xam Sëñ Tuubaa te fas ko yéene dund moo tax lu bare bari nanguwu ko woon waaye teeloon a jaxasoo nag ak Cheikh Abdoul Ahad dëgg la waajur la ci moom waaye taalibe gaa ko ci gënoon a ñor di ko jéem a xam ci aw dundinam ndax li mu doon ci yoon wi ak ki mu wóotu ak ko xam Sëñ Abdou Lahad ak pas-pasam xam ko ak bëgg Sëñ Tuubaa xam ko ak sàmmi war mooy Sëñ Tuubaa ji da nga mën a jàng ci moom lu bare bari ndax Sëñ Abdou Lahad dafa daan wax ni nit buñ demee ba ni yaa ko fi nekkal lam doon bañ war nga koo bañ lu mu dawut def war ngaa taxaw tem ci bàyyi loolu taxoon na Sëñ Abdou Lahad gis nañ ni mu ñage woon boppam bañ nañ ko ba boo nee ñàkk caaxaan ñëpp xam ni Sëñ Abdou Lahad ngay wax bu dëgg jibee dañuy xam ni moo fa jaar te ci anam bu leer nañ ñi la koy waxe loolu itam daf jeexital doon koo xamante ni niti nguur dawoon nañ wut si ko waaye taxul mu may leen benn bunt buñ mën a jaare ba agsi ci moom ngir xam jaxasoo buur akub sëriñ lim mën a wàññi loolu taxoon na muñ ak boppam loolu itam buñ ci jëlee Sëñ Abdou Lahad exemple rek dana neex a dugal ci bopp nit ñi Sëñ Abdou Lahad musta lekk dërëm bu jóge ci nguur diirub li muy dund koo xam te jage ko xaw ma nag ku koy séen loolu moo dal Sëñ Moustapha Sall amul benn nitu nguur ko mën a wax ni jox naa ko sama alal mu jëfandikoo ko Sëñ Abdou Lahad diirub li mu fiy nekk lu ko nguur mu sa jox am na kees gu mu koy ber ñëw yu tegaloo yu fi Abdou Diouf daan ñëw lépp luñ koy nganalee ca kees googu la koy tibb te da daan bañ ba wax waa dëkk bi sax ne leen waxtu wu fi nekk na nga ñëpp may ngir bañ rek ñu jaxasoo ak ñoom suñuy dem lu des ca teraanga ja da leen koy yabal ci seeni oto dangay wax bu fi dara des ñu leen jox lépp loolu sàmm moo ko def ba mu demee ba ci ak mujjam dernière campagne bu Abdou Diouf daf leen région Bawol bi fu fi Abdou Diouf di campagne maa ko amee lu añ ca des xaalis boobu la doon togg leen jox ba mu jeex loolu taxoon mu teg ca kàddu yam ci tegoon ni ku ko saw carte mooy war nga Sëñ Tuubaa mu bëgg a wàccoo ak ñoom rek loolu dafa feeñ ci jëmm ji ñuy waxtaane nga xam ne mënees na caa teg baaraam ci soreel gu mu soreel boppam nitu nguur dernière campagne bu Abdou Diouf diggoon na xëy bu bari ci ko mën a fexe ba mu ànd ak moom ab photo ndax jàppoon na ni bu àndee ak moom photo dana gañe réew mi waaye kenn ñemewu ko wax Sëñ Moustapha amul kenn
ku ñeme démarche proposition boobu te moom waxul kenn dara fesalul ak mbañeel gu dox seen diggante mi ngi moo daarante ak ñoom kam te layul kàttanam waaye taxul woon nit ñi ñeme ko loolu nag xëy ba la boo xamante ni yoon wi soxla na ko sunu bëggee teg nit ñi ci yoon wi sëriñ bi bëgg te moom tegoon na ci mu doon it koo xamante ni ab tab la te ñëpp xam nañ ko ci moom maanaam lu mu yéem a joxe amut lépp loo xamante ni mos naa jaar ci loxoom mën na koo joxe te du jaar sax muy xam nu mu toll loolu ñi ko dund xam nañ ko ak bëgg mbokkam muy bokk yi mu jàppe leen ni mu jàppe boppam jox leen sax wàccuwaay boo xamante ni joxu ko boppam mbokk daana ñëw ñu indil ko ci jataay ba loo xamante ni daan jox leen ko te du soxla woo sax ñu di ko wax li ñu indi lu mu doon ak nu mu toll moo xam enveloppe la moo xam oto bu def dara la moo xam ndax jàpp rek ni Sëñ Tuubaa tax ñuy joxe te gënu leen cee yey te it Sëñ Tuubaa rek la leen jàppe woon mbokk moom amut lenn lu mu xool ci moom lu dul sëriñ bi dong lay xool ci moom te sëriñ bi koo ko xool ci moom doo gis seen sikk te foofu itam lañ waroon a nekk kon moom bokkul ci ñuy wax ni sama bopp ma la gënal ndax sama bopp ma la gënal moom ak bañ naa la dong lay tekki te loolu mat naa bàyyi xel bu baax ndax sama bopp ma la gënal moo tax nga attana jam nit ki paaka moo tax nga attan koo tuur ndox mu tàng moo tax nga attan koo fexeel moo tax nga attana yàq alalam moo tax nga attana yàq deram waaye boo ko defoon ni sa bopp looloo du dox seen diggante loolu dund na ko gis ni bëgg alal moom suñu borom a ko raxas ci ab xolam mënoon naa am lu ne ndax jekk woon na ko ndax xilaaf ak say blaat amoon na ca wàccuwaay bi sëñ Saliou ñëwee itam doon waajuram it gis nañ wàccuwaay bi mu am ci kër gi waaye sëñ Tuubaa dong la ci doon xoolut ni kii sama waajura déedéet daan wax sax ni sëñ Saliou sëñ Tuubaa rek laa ko bëgg waaye du jur gi mu ko jur ak mboolem melokaan yi daje ci sëñ Saliou yëpp nga xam ne benn bu ci nekk jar na bëgg ko waaye sëñ Tuubaa ji ba tax na lépp lu doon niru ak moomeel ci moom ci bitti loxoom la ko teg bu dee ay pàkk du ko téye bu dee alal du ko téye donc yi nga xamante ni ñoom la bokkal Cheikh Saliou sax nga xam ne ci jëmmam la ñuy féete woon na leen foo xamante ni nii boo koy wax léegi dañ naa la c'est pas possible te mën naa ne ndax dañ leen bul woon ak tëralinu diine ci miraas jaay jàpp ni dong yooyu ñoo war a doon sëñ Saliou ndax ñoo àndoon ak moom di liggéey ba li fi nekk fi kon gannaawam ñoom lañ ko waroon a séddale waaye muy tëralinu suñ borom boo xamante ni nii dara mënu koo soppi waaye teewut lam ci amee lépp da ko delloowaat ci ñoom ci taxawu leen te loolu la ab ànd di jariñ fii ci àdduna loo fi yéene nit da nga ko koy jox àlaxira loo fa yéene nit da nga ko koy wax ndax mooy tax mu am yoonoo ngir mën caa jot yu gis ni mu bëggee taalibe Sëñ Tuubaa ak ni mu bëggee bokk yi mu bokkal sëriñ bi yéeme na ba tax du toog ci benn jataay nga xeebe fa Sëñ Tuubaa mbaa nga waxe fa lu dul noona jëme ko ci yoon wi walla nga tudd fa mbokk loolu
danañ ci mën a joxañ rek benn seere muy ëtt bii ñu toog di ko wax njaboot gi fi féete woon te doon njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha musta am ci ñoom sago rawatina nag kii fi nekkal Cheikh Mouhamadul Moustapha di Sëñ Ahmadul Muxtaar ñëpp xam nañ digganteem ak moom ci ak jaxasoo xam nañu itam war ma jim ko sédd ci boppam ak wàccuwaay bi mu ko jox mos nañoo ànd ak moom ak Sëñ Ahmadu ak délégation wëri lim moom nga xam ne da ko doon ne ci Sëñ Saaliw tool yaag jumtukaay yëpp keroog li mu wax Sëñ Ahmadu mooy alal boroom da koy xam dama bëgg nga xam sama lépp ba boo ci bëggatee jariñu doo jaar ci man loolu bokk yi néew na ku koy doxale ak sa digg ak say bokk ak it lépp lu xew ci moom mu mel ni moo ko war a taxaw soo gestoo danga ko seen ma nga ca xalaat ya ma nga ca doxalin wa loolu ñi miin kër gi xam ko diggam ak sëñ bi xam nañ ko te noonu la meloon ak njaboot gi ñëpp sëñ Mbàkke Soxna loolu noonu la meloon ak moom ba am na doomam jum ko joxoon loolu lu mat a bàyyi xel la nga gis ni suuf nga xam ne moom la nit ñi gën a bëgg ci seen xol ndax valeur bi ak importance bi mu am suufam sépp da ko dagg joxe man xam naa ay bokk yu wër yoo xamante ni lañ am ci suuf moo leen ko may xamit ay taalibe yoo xamante ni am nañ suuf te ci moom lañ ko jële loolu ak tab la nga gis ni itam ni ku yaataloon diggam ak turux yi suuf yi nekk ci biir réew mi ak association islamique yi même étranger yi te doon ni jullit muy naaru Beyrut yi waaye ku effacé wu woon la itam nag ci lépp loo xamante ni méngoowut ak njàngalem Sëñ Tuubaa te bokk yi am na loo xam ne buñ bëggee yar faaw ñu bàyyi ko xel mooy réew mi daa bari ay caaxaankat ak i fokkat te kilifa yi may nañ leen wàccuwaay yu bare bari ci seen bopp loolu nag méngoowut ak yar ndax nangam mënoo ni baaxut ba pare ña koy def bu ñëwee jege la ànd ak yow fotowu defub vidéo bu ëllëgee ñu mën koo defub clip te nga yor njaboot goo xamante ni nii loolee bokk yooyee nekk bëggooñu ne ca te ñoom mënuñu am wàccuwaay boobu ci yow moo tax kenn nitu caaxaan kenn nit koo xamante ni nii yëngu-yëngum ci wàllu adduna la jëm ku mosa ñeme du teg sa tànk ci biir këram di ko seeti moom amut wala ku dof lu ba def ko itam jëlee nga fa loo xamante ni nii bu ëllëgee doo fa dellu te sa morom yoo koy dégg itam duñ fa dellu waaw doonoon ko bëgg lu baax nag lool bàgg ci lool ci jàng alxuraan xasaayit moom lay wax ni génération bi mu dund ko gën a ëpp lu mokkal ci xasida amut ndax dundam gépp xasida la dundam gépp alxuraan la te boo ko doon wari ci alxuraan demal ci xad aflahal mu'minuuna melokaan ya ci suñ borom di tudd yëpp daje na ci jëmmam yëpp te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñuy laaj Aysa ni ko nu mel dañuy xulqul quraan dañuy yonent bi jikko mooy alxuraan waaye ci fan la nekk ndax ci xul yaawal kaafiruuna la ne ndax ci xul waa sabab xadd afla ci suratul mu'minuuna la ne xadd aflahal mu'minuuna te list mu'minuuna boo ko doon bind danga ci bind turam gis ni itam ni ci bëggam lu baax kër gi ñu nekk rek saxaloon na fépp añ boo xamante ni bis bi set dana ko indi te añ ba mbooloo ci def te bëgg lu baax la xam na ni waa kër gi mën nañ ko waaye mu xam ni barabub Sëñ Tuubaa la te Sëñ Tuubaa la fiy dàkk si ndax waxtu wu ci jot dana ko indi te ba bi mu demee rek ñii mu bàyyi gannaaw ñu ngi continuer di ko indi ndax Sëñ Tuubaa mi taxoon mu di ko joxe moom du fi jóg te waxoon naa sànq ni fa lu baax ne
ku baax ko fa yóbbu waaye bu fa saxee nag ab defarkat a fa nekk ñu njaboot ki mu bay. mu mel ni kon mbokk yi ab université ngi ni bu mag boo xamante ne ni li daje ci moom bari na mu ne su koo tënk ndax boo demee biir këram gi rek bâtiment bu ne nga fa waaye ñi ko xam ñëpp xam nañu néeg ba mu dëkke woon ba muy jógee Njaaréem ba léegi néeg boobu mooy néegam changé wu te lu ne mën na ko am. Ndakaaru gi kër gu rëy la fa am gu mel ni kër yëpp waaye ba mu fa gëjeeg léegi ay at la yu baree bari demut fenn soxlawul fenn dara sëñ Tuubaa la def muy léppam sëñ Tuubaa la ni mu gëmee sëñ Tuubaa ak ni mu ko doyloo néew na ci bokk yi néew na itam ci taalibe yi ndax tëkkut noonut songuut bëggul ku rax sëriñ bi ci moom dëgg la yooyu ayut waaye nag la sëñ Cheikh Mbacke daan wax rek gëm sëñ Tuubaa ñëpp ko def waaye wóolu gi ci lañ rawante moom nag ku wóolu woon sëñ Tuubaa la lool sax ba àgg ci lool wóolu gi mu ko wóolu woon moom yéeme na dëggu gi ak set gi moom ci wàllu alal yoo xamante ne ni daf ko moomu dañ ko ciy liggéeyloo moom loolu moom amu ci ndend boole ko ma ne ki bokkam yëpp ndax ñaari li ëpp ci njabootam boo taxawee koo woo ci turu bokk yi dana lu wuyu ci biir njabootam te loolu buumuk cofeel la goo xam ne mag ñi dañ ko daan takke ak bokk ngir bañ mu tasaaroo ndax képp ko tudde doom mel na ni bëggoo aw turam far ci àdduna fii daayira Moustapha yi da cee bind woon daayira turandoo sëñ Muusaa yi moo ko jiite woon te lu ne la ci daan def ci muharram ak njëlbeenu rajab seen daje yi lu ci ne la ci daan fere yaatal leen ci boppam may leen ci boppam ngir fierté bi mu am ci tudd gi mu tudd Muhammadul Moustapha nga xam loolu daal wax ne amee naa ci sëñ Saliou ak pay muy tudde gi mu ko tudde Cheikh Muhammadul Moustapha yàlla dogal itam mu bëgg ko bëggin woo xamante ni nii neexu caa rawanteel te loolu taxoon na mu fonk njabootam kon day mën a wax ni nit ku woyof la nit ku mën a muñ la ku mën a muñ ndax adduna ku mënta muñ adduna dana la ngànk waaw ndax li fi nekk ci ay bang-bang dafa bari li fi nekk ci ay bon dafa bari ku mënta rendi sa bakkan doo ca set te bari na ñu seeni bakkan gàkk te loolu dong ko yóbbe nit ku yaatu la itam mooy kum xajolut mooy ku bari caaxaan képp koo xamante ni xam nañ la ci ay caaxaan moom amoo wàcc waay ci moom képp koo xamante ni xam nañ la ci dëgg bu la gisee bu la gisul lépp àmbal na la ak cofeel ci biir xolam tab gi moom mëneesu ko limité lewetaay bi ci biir xam naa boo nee lewetaay dana jaaxal nit ñi ndax melokaan wi waaye melokaan wi da ko ñage woon boppam ngir bañ nit caaxaan yi dugg ko ak nit ñu dëgguwut ñi waaye nit ñi dëggu moom bàyyi nañ ko xel bu baax a baax a baax a baax ak ngor gi boo ko gisee ni mu dundee ci kër sëñ Saliou ci xilaafa yi fi jaar te mu doon ci dara ak bii mu jëme ak mag amul ak wóote nit ku dégg ndigal nag mooy fa ko sun borom joxoñoon rek foofu la teg tànkam wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu lii nag tënk bu gàtt la boo xamante ni nii tuuti la ci ak dundam waaye daal war na noo roy ci moom muy bëgg sëñ Tuubaa gëm ko doyloo ko yaakaar ko te muy dëgg ci ñun doxinu taalibe bi sëñ Tuubaa muy lépp loo xamante ne ni xamoon nañ ni sëñ Tuubaa bëggu ko te yàlla ak yonent bi dong nga taxoon mu bàyyi ko loolu luñ ca man
ak kum ci man di doon foo mën a ne nga jéem caa sàmm sa bopp. loolu bokkoon na ci ak dundam nga xam ne dund gu barkeel la fa tabaarakallah yal na nu ko suñ borom fayal yal na nu suñ borom gàttandu ak yërmandeem gàttandu ko ak ngërëmam te njaboot gi mu fi bàyyi suñ borom teg ci loxoom. waaye daal modèle a ngi nii boo xamante ni yoonu murit wépp war nañ ko bàyyi xel ci ni mu dundee ndax dundin la woo xamante ni ñëpp xam nañ foo ko tuddee xel yëpp dem ci moom ku am xam-xam te man koo joxe borom làmmiñ wu fecc ku te leer ku xam li muy wax lool bàyyi ko xel loolu moo doon aw dundinam. yàlla na ko suñu borom fayal barakat Cheikhul Khadim. ngir yéeg ci lu gaaw bépp xibaar bi am Porokhane abonné ci suñu chaîne YouTube bii di Porokhane Actu TV te nga bës cloche bii.